bonjour merci de nous rejoindre jaajëfal nañ la El Hadj bëgg nañu wax ak yow tamit de jaajëfal nañ leen yéen internautes yeeg téléspectateurs yi min ngeen hashtag bi sunu net la Midi Plus Facebook live YouTube live Instagram live léegi boole leen ci TFM li xew ci biir internet bi c'est votre journal du web lundi ba jeudi man ak team bi ñu ñëw waxtaanee li xew ci biir internet mairie ñu ngi lay nuyu di la ziar naka mu. maa ngi lay sant naka tàngaay bi tey. yii tàng na. te dafa tàng de te pourtant démb taw na quoi. man moom dama ragal tàngaay. moom fu mu ne nii moom. bokk naa si ñi sonn. comme ñëpp de sonn trop bokk naa si ñoom. waaye gannaaw bu ma la nuyoo tamit maa ngi nuyu suñu téléspectateurs yi. di nuyu Baye Cheikh di leen naan dalal ak jàmm si seen émission lu xew si biir internet bi votre magazine du web. voilà li xew ci biir internet bi tàngaay xanaa. ak taw tàngaay ak taw. tàngaay ak taw. bari na ci de mais taw bi démb nag quand même. créé na fi ci saa si gaaw ay yenn zone yu xawoon inondé gis naa gars yu bari partagé vidéo yi lii vers VDN 3 bi mais je pense que ndox mi dem na lii démb la woon. quand même démb dafa yendoo taw surtout nag ci zone biir Dakar bi ne lee ak yenn ci zone yi ci. jàmm gën xoolal jàmm gën. non affaire yi moom doo comprendre. c'est que kon chaque année daal foog ñu dundaat lii daal. ni ñuy mel ne démb ci taw yi ni ñu dund. man loolu laa comprendre sànq dama toog Ndiaye. xoolal Rufisque ma dallu ma ne en fait donc chaque année bu été bi naree ñëw rek. on va s'attendre à des inondations xoolal li yéeme na de. ak li ñu daloon daaw yëpp foogoon naa ne ci diggante bi. daaw moom non li ñu daloon daaw moom ñaanuñu yàlla mu dara. lii taw bu ndaw bi dem. lii ñëw li am si. yéeme na de. gis naa jàmm gën mais gis naa conseil bu am solo bu Noreyni di Noreyni toujours là un gars boo xamante ni vraiment il est exceptionnel. très alerte nekk def liggéey. bu am solo mu def alerte bu am solo ci nawet bi. ak yenn ci poteau électrique yi. waaw parce que en général bu ndox amee nit ñi dañuy faral di jafandu ci poteau yi pour mën a jàll. alors que dañuy fàtte ne que ne loolu courant la. donc loolu mën na ci rey d'ailleurs sax dañ leen di tegal extrait bi. ngeen seetaan ko ñu ñëwaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi wax ñëpp ñu moytu poteau lampe yi ñuy jàpp ndax soo ba léegi ñoo ngi signalé. nit ñi courant bi moom leen di maas ñuy interpellé Senelec tamit ñoo xool seen poteau lampe yi léegi war nañu fekk Daaru Salaam ak courant maas ba mu jaare fa ñàkk bakkanam ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xaaral di masawu njabootam moytu leen jàppandu poteau lampe yi dafa am courant te nawet bi ak courant wóorul ndox ak courant. alerte bu am solo la léegi grâce à internet téléphone portable mën nañu def yu ni mel mu wër ñu dugal ko statut alerté ñi nga xamante ne ñoo xamul woon ñu xam ñu moytu poteau électrique ci jamonoy nawet bi. surtout dundoon nañ ko fi je pense daaw ci yenn zone yi nga xamante ni poteau électrique moo fa def dégâts ba amoon ñoo xamante ne amoon ci ay gaañu donc loolu bëgguñu ko dundaat ren alerte yu ni mel baax na ci émission bi wax naa ko dañuy alerter informer sensibiliser. ñun kay fu mu ne nii Ndiaye ñaan nañu yàlla daal lépp lu ñu dundoon daaw ci mbënd mi ñu ngi koy ñaan autorité di ko ñaan yàlla buñ ko dundaat ren ngir yàlla rek. moo tax démb embouteillage bi comme nii démb métti woon na quoi. ba ci tey ci suba. ba embouteillage ba tey ci suba. waaye bu yóbboo ngeen daal di def nànk ngeen daal di suivre li nga xamante ne moom moo di infotrafic. pour xool zone yi tane mais à cause de la pluie justement ak yenn zone yoo xamante ne dafa am ndox dafa am ay automobilistes yu bëri yoo xamante ne dañuy préférer teggi. jaar si yeneen quartier. te pourtant ñi bisu Tata yi dañoo grève ñu bëri liggéeyu ñu effectivement. jusqu'à mercredi dañoo am jafe-jafe déplacement démb nag terre bi moom ruée la woon maanaam ñëpp dañ ci dawoon di jëfandiku ji ngir li ko waral mooy grève bisu Tata yi gis nga démb mujj gi beneen sax on avait suspendu le trafic effectivement def nañu ab communiqué waa terre defoon nañu ab communiqué fësal li nga xamante ñu doon dakkal yenn ci trafic yi li ko waraloon ñoom joxe nañ raison yi waaye image yi ngay gis ñu ci bari dund nañ ko démb daal ci terre bi surtout taw bi boole ci grève wu yenn ci transporteurs yi Tata yi nekk na lu compliqué à démb gars yi. moo tax ci suba ak léegi vidéo yooyu rek la ñuy jox. c'est très compliqué donc voilà c'est un autre calvaire qui commence malheureusement c'est le cas de le dire donc ñu ñaan rek nit ñi ñu daal di jël seen mal en patience. xam nga bu kenn gaaw énervé dafa tàng waaw bu xol yi jóg daal nañ wàccee yépp et aussi ñuy ñaan autorités yi tamit ñu daal di gën a fagaru Ndiaye ci lii nii parce que taw bi xam nga moom heure bu xëyee moom su waree taw rek day taw. donc ñu daal di si bàyyi xel bu baax Tata yeeg
terre beeg moyen de transport yi donc. ba ñuy war a liggéey xaw nañu am jafe-jafe. waaw parce que nit ñi dañuy war a xëy si nit ñi dañuy war a ñibbi seen kër aussi. baax na ci démb ba tey ñi ngi waxtaanee li xewoon fii ci plage bu Ngor démb ba tey ci vidéo yi wër na àddina. muy ci réseaux sociaux yi xam ngeen ne internet amul frontière donc vidéo yi partagé nañ ko partout dans le monde. ci li fi jotoon xew lu tollook jox nañ ko wax nañ ko démb léegi bilan bi yéeg na ba 18. ak ñett ñu nga xamante ne ay dañ leen ay rescapé lañ maanaam génn nañu ci gaal googu bokkoon ci gaal gi te ñoom ñàkkuñu seen bakken ñi nga xamante ni mooy bilan bi démb bi ñu fiy jógee ñi ngi woon ci 15 ba 17 léegi yëf yi bilan officiel bi nga xamante waa sapeur pompier ñoo ñu ko baaxee 18 corps yu ñu génnee vidéo yi wër na ci réseaux sociaux yi wër na partout donc sensibilisation bi gën a jax rek mais démb nekk noonu nga xamante ni vraiment doy na wax vidéo bii nag laa bëggoon ñu wax démb ci saa si ñëpp di ko partagé quoi yaakaar ne lii moo xewoon Ngor pour préciser que ni lii du woon Ngor du Ngor non fake vidéo la dañoo changé contexte bi quoi waaw c'est une vidéo fake donc ça n'a rien à voir ak li nga xamante ne moom moo daal di xew démb donc di sensibiliser waat rek di wax encore autorités yi ak kilifa yi ñu daal di génn wax ak ndaw yi daal di def message bu am solo am na ci solo donc vidéo bi dañoo changé contexte bi leneen la lu xewoon feneen ci yeneen i at moom la ñu indiwaat pour illustrer ñu ciy bari ci statut yi WhatsApp yi à chaque fois voilà bu leen fàtte di gën di vérifier vidéo yi vidéo Ngor yi mooy yi nga xamante ne TFM doon na ko wane démb te loolu effectivement moo fa amoon parce que suñu équipe yi ñu nga fa woon en temps réel waaw ci saa si rek gars yi noo def ñu ci information clandestine noonu def gars yi dugal lu ñu reetal lo mais man nag loolu vidéo yu ne nga ciy gis mairie moo dugal vidéo bi ñuy reetal joxe sa xaalis bi nga dem ci gaal gi mais nee na Sénégal noonu def ñu leb la ko mais dem ci gaal yi passe benn 300000 400000 est-ce que xalaatoo ne boo ci amul loo ci yokk tout Sénégal investir rek di nga am dara. waaw dañ la koy leb boo ko investir dañ la koy leb. mais dem ci gaal yi passe benn 300000 400000 est-ce que xalaatoo ne boo ci amul loo ci yokk tout Sénégal investir. pourtant dëgg la wax de. mook internet ñoo ànd ci saa si rek gars yi dugal nañu dugg ci gaal yi est-ce que jar na mën na ko dañ la koy leb. donc mais pourtant nag lu pas leb bi mooy mën nga ci business quand même. waaw ci business mu ciy génn wala dañ la koy leb yow. non da ngay am sa fulla rek c'est-à-dire ku la leb nga ne ko yoruma. waaw yoruma daal xam nga reyul nit. waaw am na si koo xamante ne tamit defoon nañ ko interview muy wax mu ne moom dañ ko wàccee bu ñu gisee ay lamp yu tàkk. waa ji da leen ne egg si ngeen Espagne waaw ñu yegg si ngeen Espagne nee na ñu wàcc ne leen fu waaye xam na dem ñuy wàcc di dem nee na mu dox tuuti rek tasam tey Njaga Njaay yi kon ni demul fenn mi ngi woon fii ci Sénégal voilà immigration clandestine bi gën a ñaax jeunes yi mën na nekk fii ñu gëm ko génn ci fii lu mën a nekk la donc nekkuñu duñu wax kenn bu mu tukki mais na jaar ci yoon bu leer yoon bu légal bi lu am solo la message boobu démb bi vidéo yi génnee ci saa si ñëpp message yooyu lañ doon jàllale ci réseaux sociaux yi jur na débat surtout ci réseau social bii di Twitter d'ailleurs ci la ñuy waxtaan léegi X la est-ce que sa X ñëw na man am na ñu jot a ñëw la de. yow man kii Twitter xanaa bu nekkee X ma daal di fa dugg man damay romb rek bëriwu ma fa tànk de. mais dina bëri changement de dégg nga X bi. xaaral ma xool dina permettre aussi ñu ciy def transfert d'argent loolu la. borom Elon Musk loolu la. xaaral ma xool nii ndax moom proposé na ma comme déet. non exeegul boo fa bëriwul tànk nag doo ko teel a proposé. déedéet exeegul. exeegul ci man léegi réseau social bi nga xamante bari na lool ay utilisateurs et puis mu influent lool ci certaines personnalités yi. partout dans le monde ñëpp di ko partager ñëpp di ko utiliser d'ailleurs. dafa fas yéene changer wax nañ ko démb X la fas yéene tudd ki ko wax di borom. ci moom réseau social bi Elon Musk mi nga xamante mën nañu wax milliardaire sud-africain d'origine waaw dañuy wax américain rek sud-africain Elon Musk mi nga xamante ni aussi nee na ci apporter ay changements yu bare ba fi mu ne nii nag voilà gars yi nee nañ nag gis nga mi ngi nii transfert d'argent la ci boole nag ci annoncé waale na ko ci mais ñun wàllum Afrique ñun fu ñu taxawee parce que ñoom bi ñuy def ñoom waaw ñoom ñuy sóoraale Afrique de ñoom États-Unis yoo ñoom Europe rek waaw ñoom mais ñun wàllum Afrique lay xaar wala. ci question bu pertinente nga posé toujours ñun. wàllum Afrique te ñun pourquoi li waa ji wax ne ñu fas yéene consommer rek ndax pourtant ay africains ngi fi di créer ay réseaux. bien sûr defagul tolle bi ñoom bi ñu def ñoom borom doole yi. bien sûr dëkk yi débat bu doy waar la boo xamante ni chaque fois dañ koy waxtaanee. surtout fi jamono tollu. internet tollu fa. réseaux sociaux yi wala yenn ci plateforme yi nga xamante ni dañuy influent loolu nag jur na débat fi mu ne nii mais xibaar bi mooy. Twitter dina ñëw nekk X. moom dafa changer du tout au tout. Il est passé du bleu au noir. de l'oiseau à un X. mi ngi noonu dafay tontu ñële balaa ñoo ñëw ci lii
dama bëgg ñu wax ci Twitter bi ñu neex nii gaa yi ngi ci takkante jabar. waaw takkante mariage ay kuku. mais yàgg na si. yàgg boo offee xam nga yu ci bari Facebook laa daan. kii. mais man ma foogoon ne Twitter ay ñu mature ñoo fa nekk. waaye mature dafa ànd ak yi. mais mature da ngeen di doxaanante foofu kon. ménage waa teel bi am nañu ndam de. kii lu mu bind nii nee na. waaye madame Ndiaye xoolaatal sa présence dans Twitter jàpp ci. nee na lépp ci kuku bi la démarré. lii lépp ci kuku la tout a commencé ici grâce à l'oiseau bleu ndeysaan. gaa ngi takkante ci réseau waay sëy gu barke. macha allah dëgg la. Twitter kon yi am na fa. gaa yu bari ñu ngi takkante ci réseaux sociaux yi. Facebook yeeg yu ni mel. waaw am na su bëri ñoo xamante ne. Facebook moom nañ ko doon dégg. polémique mariage bi nag moom. ay waay Abu. Abu lu ko def expliqué ñu mbir yi. astafurlah bañ duree jàmm Agnès Johnson mii de américaine la. moom nag daa yëg na jëkkër ji après des années de mariage ak ay doom daa dem Afrique takk fa jabar. léegi nag mu defal ko postel ko photo mariage mi. maanaam Abu polygame la. waaw non Abu daf ko tàggoo day dem vacances. dem takk fa jabar nekk Abu day takki. Abu ban nationalité la moom. Abu xam nga Nigérien Abu léegi nag Agnès daal di ko won ne que man yëg naa ne que takk nga daal di ko defal nag benn post ne ko gloire à Dieu gloire à Seigneur bi mu ma wone sa kanam. ci internet yi Abu jàpp nañ la Abu. yu def ci ndànk de yu ne mën nañ ci feeñ donc voilà. loolu ay info yi nga xam day soxal internet yeeg téléspectateurs yi groupe yi mbirum consommation xam nga mbirum woyofal beeg yooyu. gis naa seen groupe bu nga xam ne en 24 heures bari na ci ñu ci ay membres yu ci bokk lu am solo la. gis naa genre groupe yii nii pour défendre intérêt consommateur yi. mais il le faut ci parle digital bien sûr am na waa Ascosen ñi ngi fii mais am na ci ay sénégalais yi nga xamante ni. dajaloo nañu ci benn groupe Facebook boo xamante ne bu macha allah. waaw après dañuy wut légitimité. pour ça parce que boo nekkee ci groupe. mën nañu casse essayer apporter ay solutions mais nañ wut toujours légitimité boo xamante ne dinañu permettre aussi ñu mën a taxaw bokk ci décisions yi wala en tout cas faire de telle sorte que ñu influencer yenn décisions yi. am na ci solo mais en tout cas c'est des initiatives à saluer et voilà suñu ñun ñëpp ñu ngi leen di si féliciter. solo yii yëpp dafa bokk ci li xew ci internet on a beaucoup d'informations yi day bëree ba donc mën a comprendre waa Afrique tamit lii c'est une très belle initiative benn soxna moo ko def ngir am ay photos yu original yu ñu mën a jënd ci ay prix yu simple ci digital bi grâce à internet bien sûr grâce à internet parce que day am yenn saa yi da ngeen di mën ngeen defar ay dossiers ngeen daal di ñëw rek jël benn voilà wala ay ngeen di monter ay pub ngeen ba ñëw rek jël benn image te fekk image boobu par exemple dafa am ay droits d'auteur wala amoo leen droit utiliser ko il vaut mieux ngeen dem ngeen jëndi ko nga xamante ne lii image bi mën nga ko exploiter sa bopp te doo ci am benn problème donc voilà c'est à saluer aussi. Afrique donc sur internet dafa am ay images yoo nga xam ne dañ naan libre de droit. maanaam mën nga ko jël dara du la ci fekk. voilà ko dugal noonu de manière libre. am yoo xamante ni moom il faut nga fay boo bëggee mu gën a professionnel li ngay def. waa Afrique ci lañ bokk ci leen jaajëfal. Pendo mënuñu ci bañ a wax. Pendo mi nekk jógee dëkk ci dëkk naar yi Égypte la xaw ma fan. man dama choqué yow kii comme Pendo di yow. nañ seetaan ñëwaat. روح يا نسيم الأرضاحة سلم لي عاللي بحباها روح يا نسيم الأرضاحة am na ku ne Pendo yàgg na wax ni du nitu fii wallaay du nitu fii donc Pendo la ci beneen monde ci beneen mais nee nañu mag yi dañuy faral di wax naan yàlla lépp lu mu defar ñaar la si def am ne ba pare nee na mag yi avant yi ñooy ressuscité waat di ñëwaat am na yenn mag yi borom xam-xam yi yenn saa yi loolu la ñuy wax vidéo Pendo bi mi ngi nekk lu viral mais yow tamit gisoon nañ fi sa sosie si dëkk ñàkki benn journaliste nu mu tudd kooku xaw ma tuma de dinaa indiwaat image bi Dragbo waaw Alassane Dragbo moom kooku jàngee fii nekk fii ñu nekk ndaw fii. Alassane Dragbo non am na ku ma gis Côte d'Ivoire la xaw ma. waaw RTI moom laa lay wax. fii la ñu yow kooku fii la Mboye. dinaa leen ko wan mi ngi sama statut bi sama xarit Alassane Dragbo depuis Abidjan ma nga RTI mooy def léegi 23h gis nga ko. ouais non il faut ma xoolaat. léegi sa internet baa ngi ñu wax ñu terminer ak vidéo Sadio Mané bi effectivement elle est devenue virale. partout dans le monde ñu ngi koy partagé moom sénégalais bi surtout Sénégal gi yëpp support ko ci jafe-jafe yi mu doon dund ba léegi bokk na ci effectif bi war a def ci préparation yi waaye vidéo bi ñëpp a ngi koy partagé Sadio Mané journaliste di ko posé question mu ne ko nga yàgg a wax ci man lu ñaaw ba tey nga bëgg man ma ñëw wax. vidéo bi nag yëngal na réseaux sociaux yi ba partout ñu koy partagé ñu seetaan ko ñëwaat.
Daddy wanted me to talk to you guys. Come on. voilà mi ngi noonu Sadio Mané Niancho l'international sénégalais. dëgg rek la ko wax nag doo xëy suba di rey rek di dóor coup de pied après nga bëgg ñëw teel ko mi aywa Sénégal dafa am fullaam. bëgg naa Sadio mais dama nekk ba tey ci place journaliste bi day wut élément bu yóbbu rek. waa léegi. moo tax am na lu mu yóbbaale. li la ñuy dund ci zone mixte yi voilà Sadio Mané di ko souhaiter bon courage mais surtout. sénégalais yi ñoom Ismaïla Sarr ñi nga xamante ne actuellement ñi ngi fële ca signé ay contrat yu bees ca Olympique Marseille bonne chance. waa Génération Foot c'est une occasion ñu féliciter leen ñoom ñooy jël champion Sénégal waa Ligue 2 nag ñaanuma yàlla waa Pikine dem fa de. ñu ngi xaar week-end prochain incha allah Pikine moom vraiment bëgguñu mu dem Ligue 2. lu tax. ci tànk yi la nekk nii de. xam naa ñoom Fafara fi mu ne nii jóg nañu semaine bi moom. Fafara kay maa ngi ko gis ak rouge mi ngi entré sotti rek kon kay loolu la. tout sauf Pikine dem Ligue 2 jaajëf ñu tàggatoo waxtu bi jot na bàyyi El Hadj yeggale. waaw di wax sëñ Mbacke Seck yaa ngi ñuy seetaan bul appelé waaw kay jërëjëf donc di leen jaajëfal. ku la wax mi ngi ñuy seetaan. mi ñuy seetaan xam naa ne mi ngi ñuy seetaan waaye woote bi ngay bàyyi day interférer ci micro yi donc jërëjëf téléspectateurs yeeg yooyu donc di leen jox dig daje demain seen émission lu xew ci biir internet votre journal du web qui vous informe mais aussi qui vous fait rire. jaajëf. Pape Samba jaajëf téléspectateurs yi jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet.